Iwo yabaate de. Joe, ubbi sa micro. asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. waaw asalaamaaleykum sëñ Alpha. Waaw naka wu. ñu ngi lay ziar waaye na ngeen def ak coono. Delloo siyaar. Yaa garab bi. waaye sant bu wér de waaye kontaan naa di jot la tey de wax dëgg yàlla. kontaan naa de Ahlan ahlan. kontaan naa yow jantal meen nga billaahi wallaahi c'est-à-dire fi mu toll nii bu ma deful nii rek dinaa tuuri xewal moom leen si sûr woote naa 2 fois nga yéegal ma si live bi mais wallaahi tuuri xewal laay def ba wàcc. Oh. c'est-à-dire que man daal xam naa ni Ndeysaan. sant la laay def quoi sant la wallaahi sant la laay def de suma wàcc. Alhamdulillah ala kulli xaal. sant la laay def de wallaahi c'est-à-dire man dafa am niveau bu ma tolloon yow nga ñëw fekk ma fa bule ma c'est-à-dire que xam nga nit ku toog di xalaat ci benn affaire ba ma agsi ci yow wallaay maanaam daal sant rek laay def suma sant c'est-à-dire que man su ma lay seetaan wallaay su ma danga rek su ma lépp dama koy wàcce naa gënoon a tàng mais c'est-à-dire bu ma lay seetaan ci yow c'est-à-dire foog ma am lu may jàng ci yow nit boo ko bëggee li muy wax nga koy dégg c'est-à-dire foog nga am looy jàng ci moom sa vidéo moo njëkk a dégg nit ñëw taxaw saaga la ma fay affaire bi di lox man ñu taalaat affaire bi ma dégg ngay déconné ci ki wàcce kooku waaw non ma ne kii y a un problème kon kii beneen affaire la quoi moom daal xam naa ni. Alhamdulillah. leen rek laa la bëgg a laaj. c'est-à-dire jëlee nga mën ci affaire bële. affaire yu murit yi ci laa nekkoon donc dama doon sujjoot yooyu yëpp bàyyi naa ko mais c'est-à-dire bi ma koy def aussi dama ni man kii sama waajur ñii dama leen ko def dama koy defal ñii ndax fu ma leen teg ma koy defal sama waajur aussi donc loolu yëpp banaa ko sama waajur nag laay laaj man loolu ndax mën naa ko continuer di ko defal ndax cër wala lu ma war a bàyyi la complètement. Alhamdulillah ala kulli xaal. Alhamdulillah ala ni'mati sunna. Di sant yàlla rek ñu xam ni lépp yàlla la fa inna wa ma alayka illa al balaax nit ki wax rek la am mais yàlla mooy wax ji fan lay dem ak ci xolu kan lay tàbbi vraiment am nañ ci mbégte lool di ñaan yàlla mu saxal ñu ñun ñëpp saxal ñu won ñu dëgg saxal ñu ci dëgg te faat ñu ci dëgg su jootal nit moom kum munta doon dafa xaram kenn rek la ñuy su jootal muy yàlla borom subhanahu wa taala sëgg nii sëgg bopp amul kenn kuñ koy defal ku dul borom bi subhanahu wa taala léegi waajur bi mu ne ko loolu maanaam rafetal jëmale ci waajur ak respect mun nañ ko changer forme bi ci leneen noo xamante ni du bokkut ak lu yàlla tere mais bu day jëmmi sujjóot bi moom loolu day xaram macha allah kon léegi man loolu dinaa ko. waaw dinaa seet neneen daal ay loolu. incha allah léegi leneen li mooy. c'est-à-dire yow sa gars yi c'est-à-dire man daal gis naa ne du ñu jàng ci yow de trop quoi sama ji. dañu susceptible trop c'est-à-dire yow bu ñu xoolee ci yow. c'est-à-dire daaw moom xam naa ne yow da nga koo jàng ñeneen ñi xëy na jànguñu ko mais c'est-à-dire bu ñu xoolee ci yow ni ngay gérer. xoolal nit taxaw saaga la ba sonn. nga ne ko mu pare nga ne ko ndax pare nga léegi ñëwoon ñu waxtaan ci biir waxtaan bi nga ne ko mais lan moo tax nga saaga mu ne non da ngeen a laal sama pas-pas xam nga kooku tey bu ñëwoon saaga la nga wax ko lu doy waar mu wàcc c'est-à-dire bu paree rek dina jubilé dina ne sa waa ji tooñ naa ko mais yow saaga nañ la ak si woo mujj gi c'est-à-dire ci yonant bi sax lañ mujj njëkkee c'est-à-dire bu ñuy ñëwee xam nañ peut-être bu ñu demee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ la laal. gis nga côté boobu yëpp après gis nañ ñu di sotti léegi ñi saaga bi fi mu doon nii daanaka wàññeeku na mais gis nga affaire bi saaga bi wallaahi maa ngi benn waay fu dëkk fii gis nga affaire bi say vidéo laa ko doon jël di ko envoyé bu ñëwee rek daan ma waa yow sax waa ji dof ji gaañ nga may envoyé kii bul ma envoyé ay vidéo am gis nga léegi bu ñëwee fii sax damay fekk may déglu ma wàññi affaire bi mais gis nga wallaahi laa lay wax gis nga gars yi di saaga yëpp ku ci dem ba toog billaahi wallaahi di nga xam ni nekkoo ci dëkk billaahi wallaahi mais ngay toog nit di ko saaga mu bàyyi la
mu wóor ne la kii mën naa fayuwul Yeah. lépp mu bëgg laa indi ci dëgg Yeah. wax dëgg yàlla billaahi wallaahi bu toogee ak moom cundum wallaahi xelam bi dina ñëw dina xam ni sëñ bi bëri na man maa nekkul ci dara bëri na macha allah wallaahi maa ngi sant loolu bëri na ci. Alpha daal sama frère la man daal frère laa la bëgg a def frère wallaahi frère amul benn problème wallaahi frère laa la bëgg a def envoyé message ci page bi après naa la tontu incha allah. waaye yow su waa ji xoolal sa même sa beneen waaja numéro bu njëkk ba dama ko woo ba sonn di ko laaj sa numéro wallahi la azim ndoroon naa jóge fii ñëw seet si la mais ak problème bi doon am wallahi la azim Alpha dama doon départ fii ñëw seet si la mais ak problème yi doon am foofu yëpp ma ni non c'est-à-dire xam nga adduna bi léegi jaxaso boo xam ne léegi maanaam doo xam ki normal keeg normal ku ñëw di la espionné ku ñëw di la arrêté wallahi la azim moo tax ma désité mais wallahi dama doon ñëw seet si la ñëw ziar ñibbi waaw maa ngi lay ziar bu wér nag xam ne affaire bii rek yow bis bu ma kii rek waaw maa ngi ci suuf man ci suuf laa nekk rek kontaan naa trop quoi lay ziar yàlla sàmm mënoo comprendre sax wallahi damay wax ni maa ngi loxo billahi wallahi yàlla sàmm yàlla nañu yàlla sàmm rek yàlla nañu yàlla sàmm maa lay ziar bu wér wallahi maa lay ziar bu wér dana ñaanal yàlla barakallah ñaanal yàlla bu wér waaw jërëjëf rek Alpha jërëjëf jërëjëf moo tax lii laa wax mbokk yi ma ne wax leen rek yàlla rek a xam affaire yi fan lay dem yow ala kulli xaal waxal voilà daaw ñaar la laaj sellal sa yéene wax li nga war a wax ji fa muy dem yàlla rek ko xam ci nopp kan lay toq ba mu jub yàlla rek ko xam lii daay bi su ko defee ci boppam rek du nekk ci ay détails quoi ay détails aussi du ko sonal waaw ay détails du ko sonal waaw léegi nag daaw bi dafa problème bi mooy nag moo ma la doon wax naan daaw bi képp ku ci dugg fekk yow lii taxul a jóg maanaam leeral nit ñi dëgg sa yére sellul yàlla moo lay sempi nank génne la te booy génn doo xam sa lu la génne yàlla moo la ciy génne waaw moo tax képp kuy woote da nga war a bàyyi xel ñaari da nga ko war a bàyyi xel bu baax a baax waaw du question léegi TikTok la télé ci poche la rek gis naa Alpha toog di wax rek ma ni damay toog di wax mais ñaari fondement yi dafa am solo ci daay ñaari fondement yi daay da ko war a bàyyi xel benn sellal li nga war a wax nga wax ko maanaam sa yitte na nekk nit ñi message bi nit ñi jot si loolu na nekk sa yitte seeti na nekk dindi nit ñi ci réer daay ñaari la war a fexe yitteem dindi nit ñi ci réer sellal dindi nit ñi ci réer wax li nga war a wax loolu soo ko defee yàlla rek a xam yàlla mooy yóbbu wax ji foo xam ne yow doo ko sax foogee te bëri na am ñoo xam dañuy yéeg ñoo dañ lay woo téléphone doo xam sax fu ñuy jëlee sa numéro ne la maa fi léeg-léeg ñu wax la ay rukk yu kon di dalay woo ne la maa ngi Norvège ay foo xamante ni yow mosoo xalaat ni sax kii li ngay wax dina fa àgg ne la Baye Fall laa woon kii ne la nangam laa woon kii ne la kii laa woon mais yéen laa doon dégg ba génn léeg-léeg ñu ne man dama la doon saaga sax dama lay balaa may wax dara dama lay jégalu saaga naa la ko doyal waaw waaye nag ba mu demee laa xam ci li ngeen di wax di dëgg yéen a ma génnee ci lii yéen a ma génnee ci laa moo tax loolu faa ñu dañ ko war a bàyyi xel képp kuy wax danga ko war a bàyyi xel loolu dafa am solo boo gisee léeg-léeg yenn mbokk yi tey nga gis leen nii ñu ne kii suba nga gis leen ñu changé suba dafa seetlu lu war rek waaw dafa seetlu lu war rek bu ñu ñëw léegi dafa affaire dafa nekk mbir moo xam ne léegi wutukaayu buzz la wutukaayu ay vues la daaj yi ñëpp dañ lay ñëw di la seetaan di la xool comprendre nga dem ba instant am loo bëgg na nga commencé di changer ay position commencé léegi di wax amaan ñi nga doon daaj sama commencé di leen tagg ak yu mel noonu ndax lii dañ ci war a bàyyi xel ñaari dafa am solo ci képp koo xam ne da ngay woote ci yoonu yàlla xayaakumullah naam ndi Amadou bismillah salaamaaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh sama question bi mooy dama duggoon si benn jàkk par exemple léegi imam bi daal di julli ñetti ràq gee la léegi mu julli ñetti ràq toog ñu sabal ko mu jóg léegi bi mu jógee
mu indi benn raq bi des après imam bi xabla salaam la sujjóot ndax loolu julli bi wér na wala wérul boobu mooy benn question bi. ok beneen question bi damay amul lenn lu wër ni boo yokkee baada boo wàññee qabla ku yokku wàññi ñaari sujjóot ngay sujjóot loolu moo gën a wër ci xadis yi comprendre nga. waaw Maliki yi dañu naan boo yokkee baada boo wàññee qabla Maliki ak yenn Xanaabila yi mais Shaafi yi ñoom qabla rek la ñuy sujjóot qabla rek boo xam dañoo yokk moo xam dañoo wàññi waaw ñoom dañuy sóoraale ki nga xam ne dafa tarle ki nga xam ne dafa ñëw tarle bu imaam sujjóotee baada moom day jug kon day jug fay comprendre bu ne ñoom lépp qabla lañ koy sujjóot comprendre comme boo yokkee wàññi ñaari sujjóot yow sujjóot baax na loolu lu gën a wër loolu ñu gën a wër. waaw merci leer nañ beneen bi mooy damay faral di dégg ñu naan ñi nga xam te ni dañoo tardé julli aljuma ñooñu war ñoo julli fii ak ñi julli aljuma ñooñu ndax loolu aussi lu wér la. ñi nga xam ne dañoo tardé julli aljuma waruñoo julli fii ñi nga xam ne dañoo demoon julli aljuma ñooñu loolu. mooy jigéen ñi. waaw. non loolu wérul ni jigéen ñi dañoo war a xaar ba góor ñu dellu si aljuma ñu doog a julli loolu wérul jigéen fu waxtu tisbaar jotee bisu aljuma mën na julli aajowul mu xaar ba góor ñu jógee juma wala déet loolu wérul ne jigéen ñi faaw ñu xaar ba góor ñu dellu si juma ñuy doog a julli tisbaar loolu wérul bu waxtu tisbaar jotee mën nañ julli naam. waaleykum salaam wa rahmatulah leen nañ waaw merci jërëjëf. barakallahu fiik. yàlla fay. ku am question mën na ko bind ci suuf voilà si bi dina ko lire incha allah. Umar. asalaamaaleykum Ousmane Umar. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ne ko sama sëriñ Alpha maa ngi lay nuyu. yaaka rabbi. naka Italie mbaa defu leen dara. alhamdulilah sedd rek. waaw foofu loolu moom am na moom maa ngi Espagne moom maa ngi laal tàngaay moom wax dëgg yàlla. ok foo dafa tàng. waaw fii moom côté bu ma nekk moom chaque jour nga gis naaj moom wax dëgg yàlla. yee man. right man moom wax dëgg yàlla aw ma leen lu ma lay wax lu dul jërëjëf rek di la sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan. xayaaka rabbi. wax dëgg yàlla parce que tam lu bëri xaw ma ko woon si diine bi yow yàlla ak yow a tax ak ñoom Omar Sarr la xam nga. wax dëgg yàlla man lay sant daal di la gërëm daal lu ma mëntu gërëm daal booy dama ko xeeb man saa bu ma la gisee rek damay kontaan dafa am lu may yëg suma yaram daal. xayaaka rabbi xayaaka Allah. waaw dëgg yàlla di la ñaanal jàmm daal te incha allah yal na la yàlla saxal si jàmm daal. amiin. dëgg na yàlla parce que tam réeroon naa réer bu bëri réer bu rëy sax réeroon naa ko gannaaw yàlla yow yaa tax man ma ñëwaat xam nga. waaw soo daal man kontaan naa si yow bu baax a baax parce que tam yu bëri dama ko doon def bu ma doon commencé déglu laa ko bàyyi parce que dama ko doon def parce que xaw ma woon xam nga. mais nag bu ma déggee seen wax rek dama si jàngee lu bëri daal léegi su ma xëyee suba chaque waxtu bu jotee sax su ma julliwu damay ragal. macha allah alhamdulilah. waaw suba teel balaa maa génn suma kër dinaa julli ñaari rakk si yow laa ko déggee su ma ñëwee itam dinaa julli ñaari rakk si yow laa ko déggee. wax dëgg yàlla ñaari at nag maa ngi lay déglu waaye mosuma am chance pour ma waxaa yow bi moo nekk first time pour ma waxaa yow daal. man yahdi Allah fala mudilla la. yee man billahi kontaan naa trop si yow kontaan naa trop si yow billahi wala yal na la yàlla sàmmal boppam. yàlla kontaan yàlla saxal ñu. amin yaa rabbi amin yaa rabbi yàlla aar ñu. amin yaa rabbi amin. barakallahu fiik jërëjëf. ñaan yokkal ma ñaan nag because maa ngi yàgg si Europe bi aw ma kayit waaye xam naa ne su ma amee kayit lu may njëkk a def yow laa njëkk a seet si nga yóbbu ma màkk bu neexee yàlla. inshallah yàlla yombal lépp moo la ko wax moom bis bu ma amee suma kayit yow laa njëkk a ñëw seet si Italie jox la suma passe màkk nga yóbbu ma màkk ma siyaare ji Medina. bu soobee yàlla yombal lépp. man jërëjëf man moom saa bu ma la déggee sa misaal loo dugal si net bi dinaa ko déglu yàgg naa lay déglu nag yàgg naa lay topp bu baax parce que looy wax lu nekk dafa méngoo lu yonent bi di def. alhamdulilah yàlla def loolu. amin yaa rabbi
amin yaa rabbi amin yaa rabbi barakallahu amin fiik yàlla yàlla jërëjëf sàmm waaye man maa ngi continuer di abonné incha allah fu ma la gis fu nekk dinaa la topp loo wax loolu lay def bu neexee yàlla parce que lu yàlla wax ak lu yonent bi wax loolu ngay wax nit incha allah jazakumullah yal xayr na la yàlla sàmmal boppam amin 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 képp barakallahu ku nekk si daxwa bi yàlla na la fa képp ku nekk si daxwa bi yàlla na la fa yàlla saxal jubal la teg la si yoonu siraatal mustaqima comme yow amin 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 jërëjëf grand kontaan naa tey moom bu ma paree moom xoolal xam nga lan lay dem ndiwoo ji tey moom dama ndiwoo ñaari yoon wala ñetti yoon incha allah waaw yónnee ma sama wàll incha allah di nga am yow moom nekkal si jàmm yow moom bu soobee yàlla jàmm rek la ngay am bu neexee yàlla yàlla na yàlla saxal si jàmm rek amin amin barakallahu fiik jërëjëf bro kontaan naa trop nice to meet you assalaamu pleased to meet you Mbène la mooy sa question waaw Samba ñëwal ma yaakaar ne diine ji ngay jàngale diine ji leer nañ la set wicc boo xam ne gën a borom subhanahu wa taala la jógee ku bëggul dëgg yaakaar naa ne yàgg sa borom la du yàgg du yàgg Samba ndax li ñu jottali rek jottali li yàlla wax nag ñun nañ ci sax nañ ciy dee nañ ciy dund di ci sax ndax loolu sunu yonent saa sallam moo ko digle yonent saa sallam nee na bàyyi ma leen loolu alquran ak sunna téye leen ko bu baax ngeen bañ ko wàcc ndax képp ku leen indi leneen loolu alquran sunna daw leen ko kooku yonent saa sallam moo ko wax kon ñun waxu yonent saa sallam la ñuy topp moom la yàlla wax ne ku ko topp jub ku ko bàyyi dëng képp ko bàyyi diglu yonent bi doo jub kooku yàlla moo ko garantir yàlla moo ne tànn naa ne roykaay bu baax roykaay bu rafet mooy Seydina Muhammad salaa salaam képp koo xam ne yaa ngi roy keneen ku dul yonent bi sa boo nga daw ko ndax kooku da lay jàngal ay lënt ci lënt yi nag moo bari fii benn yoon moo am mooy siraatal mustaqim mooy yoonu yàlla bi nga xamante ni moo jub moom la yàlla dénk moom la yàlla saxal ndax ñun amuñu loolu alquran ak sunna képp koo xam ni jël nga alquran ak sunna ñoo ànd ak yow ci loolu képp koo xam ne yaa ngi ko bàyyi beneen yoon ba lu alquran ak sunna ñu bàyyi la sa yoon kon boog maa leen di ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla asalaamaaleykum mbokk yi boo leen yéegee fekk nit di wax da ngeen xaar ba mu pare sinon après day jaxase affaire yi quoi man mënuma lool de danga may déglu ba ma wax ba pare ok damal naafile ji Joe ñëwal kii moo osé